salaamaaleykum mbokki internetu KS TV Sénégal nuyu naa leen ziar leen dëgër musóor ngeen di am foofu jàkkaarloog di jéego foofu ca montage ba Chérif foofu ok ci assistant bi Khadija foofu ok sama élèves yi ñaawli taxaw fee comme noonu laa nuyoowee xanaa fii cool la mbaa yéen a ngi cool ok tey ñi ngi biir Géejawaay li ñuy waxtaanee di reportage bi leen di defal chaque jour nee naa leen da ngeen di am seen reportage 10 jours chaque jour ah da ngeen koy am waaw tey ñu ngi waxtaanee ci Gouye Gui waaw moo war a bëre ak Reug Reug waaw lan mooy avantage su Gouye Gui lan mooy avantage su Reug Reug ci combat bi nan la ko waa Géejawaay gisee waaw kay comme loolu la leen dugal ci gars yi waaw sama xarit a ngi ne ñoom dañuy waaj a dem xam naa. ñoom est-ce que du Gouye Gui la ñuy supporté après ma doog a ñëw fii sama xarit bi waaw ñëw leen nii jege ma dara leen ma Nday Aram nee na la ay Nday Aram kon Nday Aram. oui. sa tur neex na de. xanaa. man bëgg naa lii. waaw waaw. Nday Aram. dëgg la. dëgg la. kana kanay bëri. ak Reug Gouye Gui ak Reug Reug. Gouye Gui ak Reug Reug. waaw da ngay ñëw ni jàkkaarloo sama caméra mu lay xool Gouye Gui Reug Reug. Gouye Gui ak Reug Reug man aw ma mbër nag waaye xam naa Gouye Gui. ndax Géejawaay nga dëkk. waaw. bàyyi leen affaire de fii laa dëkk. yéen waa Géejawaay da ngeen mën far de. Gouye Gui moom xam naa nii. dina ko daan daal waaye Reug Reug dafa am doole man daal faraluma kenn. kon dëgg la kaay amul xalaat ñëwal. Khady Sarr. noo gisee combat bi war a am. combat bi moom Gouye Gui may gagné moom. waaw. noo xalaat Gouye Gui noonu la ko war a daane yow. non Gouye Gui day ñëw rek daan ko dem yoonam xam ñun moom suñu baax la moom. waaw day dem rek daan ko dem ñibbi. yomb na de. ah ñun ñoo mel noonu ñun ay boy Géejawaay lañu. dëgg la daa di koy nuyu. waaw maa ngi lay fay soxna si. Gouye Gui Reug Reug dimanche kan nga xalaat ne mooy daan. bon Gouye Gui Reug Reug dimanche dina nekk combat bu metti de parce que ñaar yëpp dañu bëgg a Gouye Gui dafa bëgg a confirmer place am bi mu nekkoon Reug Reug bëgg a wone empreinte am pour jàll laaj ci kaw quoi moo tax combat bi du yomb quoi du yomb nag parce que bon Gouye Gui moment bi dafa am lu mu bëgg te Reug Reug moment bi dafa am lu mu bëgg kon combat buy metti la mais nag Gouye Gui day gagné quoi waaw parce que combat bi li ko Reug Reug jëlee yaakaar na ni da koy yóbbu à l'usure mais buñ demee à l'usure rek day metti ci moom xanaa mu bëtt ko teel ko daan mais buñ demee à l'usure Gouye Gui da koy daan quoi loolu point fort am la quoi. yow ci daan ngay xalaat ci bëre ngay xalaat lamb ji fa lay mujjee wala xeex lay am wala Gouye Gui ni mu ko doon defee la day ñëw simpi. non Gouye Gui mënul simpi Reug Reug parce que Reug Reug xam na bëre quoi te jaar na ci championnat yi xam na bu baax lan mooy bëre quoi pour Gouye Gui simpi ko mënul nekk quoi mais ci bëre lay jeexee parce que du ñaari mbër yoo xam ne dañuy dóor quoi waaw lamb ji waaw bëre lay jeexee. ok jaajëf waay. ñu ngi lay nuyu. masalaam jaam. waaw yow Gouye Gui Reug Reug koo fara. Gouye Gui da ngay door mu këpp. loolu nga gis yow. waaw loolu naa gis ka. door mu këpp yomb na de. Gouye Gui da ngay door mu saa da koy door mu këpp. Gouye Gui mooy door Reug Reug mu këpp. waaw. Reug Reug ak dooleem. Reug Reug ak ni mu Reug Reugee. kooku dañ koy door mu këpp. jaajëfal waaw jaajëf. lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi nan la. Fallou Ndiaye Touba Xéwal Géejawaay marché bees monument jàmbaar. yaa def noonu sa publicité noonu. waaw en face école 25. léegi nag yow nag léegi wala may doy na fa yemale ko foofu du ma la ci mayaat dara nag waaw léegi Fallou noo gisee combat bi. Reug Reug Gouye Gui. ah Reug Reug Gouye Gui c'est le meilleur gagne parce que Gouye Gui day champion. non Gouye Gui day champion Reug Reug champion champion boo bëreeg moom fa nga calculer te calcul bi maanaam fa nga jox ko gëddam mat sëkk fa nga jox ko wàccuwaayam jox ko gëddam mat sëkk parce que Gouye Gui champion Reug Reug champion la waaye nag Reug Reug champion la Reug Reug champion la de c'est le meilleur gagne wala Reug Reug champion la man daal Gouye Gui ma nga xamal ni ko na respecté adversaire am bu baax a baax a baax bu respecté adversaire am bu neexee yàlla na ko may li gën si moom. léegi fi mu toll nii yow tey kon boo doon conseillé Gouye Gui da nga ko naan bu mu indi simpi. non su ma doon tey Gouye Gui de su ma doon conseillé tey dama ko naan bu mu indi simpi yi mu wax na ko teg na le na toog diglu Gouye Gui Reug Reug lu Reug Reug indi man sang moom ba Reug Reug champion la
Reug Reug champion la c'est le meilleur Reug Reug tax ma la yaa man Fallou Ndiaye maa wax lii Reug Reug yàgg dama sa nekk fii roi des arènes man Fallou maa la wax loolu yàgg dama sa nekk fii roi des arènes parce que mérito na ko mën naa bëre am na caractère am na respect guy gi rek sama doomu day man Fallou maa ngi diggante ko lamb guy fii école 25 maa ngi diggante tëgg fii mbapat xam na bu baax xam na Fallou bu baax a baax guy xam na bu baax doomu ndayam laa waaye daal maa ngi xamal ni ko nga respecté Reug Reug bu baax a baax loolu laa ko ñaan c'est le meilleur gagne waaye su ma seen nag wax dëgg moom guy sama doomu day mooy vraiment mooy daan moom. que le meilleur gagne gi mu wax yëpp boo gisee qualité yi mu tàgg yëpp ca Reug Reug la ko jëmale xanaa kii ya faral Reug Reug te di ko nëbb Géejawaay la dëkk. ba tey ni ma leen ko waxee nee naa ko yaa dëgër ngeen di àndal foofu yaa dëgër waaw kay ma def nii dëgg kii ma xàmmee ngeen ko fii wax leen rek ko ñu guy gi moo ngi nii wala ko ñoom woon kon ma daa di daagu nag di waaxu nag wala ko samay daagu dem sama grand moom. sëñ mi ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. tur bi nan la. man Abdoulaye laa tudd. guy gi daa mel ne koñ bii la dëkkoon de. waaw guy gi waaw koñ bii la dëkkoon man maa ngi dëkk quartier Thiom Samb Waxinaan. waaw mais nag na góorgóorlu rek combat la de waaw na góorgóorlu moom Reug Reug moom yàlla daan Reug Reug jël bu set wicc. mais gars yi la moo tax ñu xaw a ragal diggante Reug Reug ak guy gi même da ngay wax ak fan sa guy gi sax mu ne la na bàyyi xel bu baax combat boobu de. xale la ak mag la daal. waaw guy gi kii saa moo ko ëpp doole moom Reug Reug moo ko ëpp doole mais na sóoraale lu bëri. yow fi mu toll nii boo doon def sa analyse say bëree lay mujjee wala xeex lay mujjee. ñoom ñaar daal ma xamul fu muy jeexee de mun naa am guy gi mun na ko nax mu daan ko di jaay ko expérience kii itam mun na ko jaay doole daan ko waaw loolu laa si xam quoi. nan la. Samba laa tudd. Samba diggante guy gi Reug Reug sa jàngat sa analyse. En tout cas moom làmb la quoi. lamb la mais guy gi moom war na mën a am dara quoi parce que moo ëpp guy gi moom moo ëpp doole moom franchement lu ma gis ndax guy gi ma gisoon ak guy gi léegi moom du benn guy gi liggéey na waaw te guy gi dafa bokk si lamb quoi mais Reug Reug moom lu gars yi di bàyyi ci xel maa ngi xëy na mooy adresse Senghor bi mu doon def moo nax nit ñi ñu yaakaar ni mooy loolu mais guy gi bu dee xeex la si cadre xeex guy gi mën na ko duma daan ko quoi. dégg naa xaritu guy gi nga. waaw. bu mag. waaw loolu moom am na moom lu wér. da ngay fekkee entraînement yi. waaw ñun dañuy seetaan entraînement am mi ngi si forme de waaw. léegi yow guy gi su indi woon simpi tey dina ko arranger ci làmb ji. non ba léegi ndax doole jaa ngi fi de. simpi Reug Reug nga wax de. Reug Reug dafa mat dara matul dara de waaw yow Reug Reug matul dara nag soxna si wax dëgg yàlla. guy gi bu daanee dinañ fi ñëwaat. non waaw te dañuy. bu daanu it dinañ fi ñëwaat. non dañuy daan incha allah dañuy daan Reug Reug yow tamit. ma defee ay 100 kilos yoo xam ne moom la nit ñi di coow wax dëgg yàlla guy gi war na ko mën a sembi ndax guy gi doole yaa ngi fi doole baa ngi fi soxna si waaw kon merci. dugg ca koñam ba woon rek. demal kon ñu dugg ci biir koñ bi. kuy cadre Serigne Fallou yi salaamaaleykum. yow wuy ma barki yonent bi kii cadre Serigne Fallou yi Serigne Fallou dafa rafet. yaa ilaaha illallah. wuu macha allah sëñ bi da. yow ni kii du ma jox bii ma yóbbaale ko. yóbbaaleel yaa ko moom sëñ Fallou ñu bokk fay naa la. tur bi. Samba Cissé. Samba Cissé noo gisee combat guy gi Reug Reug. combat guy gi Reug Reug la kañ la sax. la dimanche. waaye man maa ngi ci kan bi ba léegi Coupe d'Afrique bee ma bàyyeegul ba léegi. ñu ngi félicité Lions yi. waaw ñu ngi leen di félicité ak ñoom Sadio Mané xaaral ma wax si Lions yi ba pare war a si combat bi lañ jëm. ñu ngi gërëm nag Sadio Mané. waxuma Sané Mané de Sadio Mané. na leer nag parce que internet bi ñoom lu ñëw rek ñu yóbbu ko Sadio Mané ñu ngi koy gërëm di gërëm Lions yëpp di gërëm président Macky Sall di gërëm Matar Ba ñoom ñëpp lamb ji nag la ñuy ñëw lamb ji moom ñu ngi ñaanal sunu doomu Géejawaay guy gi waaw Géejawaay nag ñëpp ko war a jàppale parce que mbër bu baax la ñoo dëkk fii léegi xam rek léegi la dem asek naate xam nga rek mooy loolu gënalu ko mais ñu ngi koy ñaanal. waaw waay mi ngi fii ñëw. non mu ngi fiy ñëw. di leen sees ba léegi xoolal chaque jour mu ñëw fi guddi chaque jour mais xam nga rek nit ñi moom. weddi na la de. non kii moom xam nga rek noonu la quoi dëkk fi moom wérul xel mi neexul mais guy gi dafa bëgg Géejawaay barki alxuraani karim guy gi xoolal di kafa xale yi di foo wax xale yi macha allah daal yal na ko yàlla may ndam. kon da ngaa jàpp ne moo mën Reug Reug wala Reug Reug ko. lamb la nag xam nga lamb moom man si analyse laay wax lamb moom xoolal ni nga ko jëlee rek noonu la lay kiiwee arrivé man daal la laa koy sant
mu def nànk parce que sa adversaire da nga koy respecté. da bañ a sempi wala day sempi. non day sempi Gouye Gui ko nga xam ne day sempi. rëg-rëg laa la wax rëg-rëg dina xam ni lépp dëgg la su ko Gouye Gui jàppee rëg-rëg bu la Gouye Gui jàppee maa ngi lay gis ngay xëcc ay mbaal ñun li ñuy def duñ ko wax ba jour ba mbaal yooyu noonu yàlla nañu yàlla may fekkee ak tal Gouye Gui dina ko jàpp dina ko duma dina ko sempi dina ko daan wasalaam nag kese mu jeex. naa sama kër yaay Waré Sarr doon seet si sama yaay fekkuma fi sama yaay fekkuma fi nas fii nag mooy kër Gouye Gui kër yaayam xam nga ne yaay ku ne Waré Sarr moom yaay Waré ne Gouye Gui xam ngeen ko kon fii laay tëjee émission bi gis ngeen reportage yi ñu leen defal ci mbedd mi gis ngeen ñi wax ñii ñaanal nañ ko ñii nee nañ combat bi diis na métti na kon Gouye Gui yàlla na la yàlla may ndam noonu la ko sa famille ñaanalee noonu la ko seen waa ko ñaanalee nii lañ ko waxee kon fii laa koy tëjee di leen jox dig daje ba beneen yoon ci reportage bi ñu leen di war defal waaye kër gi duñ fi jóg duñ fi gëj dañ fiy ñëwaat fekk si fi suñu yaay ndax bëgg nañoo waxtaan ak moom mère guerrière mère bi nga xam dafa baax bëgg njabootam bëgguñu yaay guddal fan dégg nga fi laa koy tëjee sa biir kër.